santaat yàlla bu baax defe naa ci kóoru daaw géej maa ngi wax ni bu fekkee nit ki dafa nekk en classe d'examen lu mel ni par exemple bac ñu nekk ci diggaane scolaire bi nga dégg ki nga xam ne moo war a waajal pour def examen boobu nga dégg ko mu naan déwén day Fosco yi ma bëgg nekk président bi wala mu naan déwén day ma profilo bi ci biir classe bi nar naa metti defe naa kooku moom wax na fi mu féete ba pare kooku moom li muy wax mooy moom parewul pour am bac léegi nag yow mi nga xam ne bëgg ngaa am bëggu redoubler comme moom est-ce que war ngaa topp ko loolu mooy lan mooy koor gi ñu nekk yàlla dana farataal naa ko ci yéen comme ni ma ko farataalewu si ñi leen jiitu waaye benn jubluwaay la am yàlla lan muy jubluwaay bi mu nekk pour ngeen ragal yàlla kon bu fekkee maay bi dafa nekk ci biir koor gi nga dégg ko instant bi koor gi jeexagul mu ngi préparé soirée bu muy tëgg mu ngi préparé concert bu muy tëgg moom mu ngi lay wan déjà ne la moom redoublé na ba pare kon ça veut dire que examen bi li ko taxoon jóg moom du ko am ndax ragal yàlla la ci waroon jël te ku ragal yàlla nag amaane yenn ni doo ko def kon maay bi nga xam ne moom wane na moom day redoublé ba pare est-ce que war na ngeen ko topp yéen ñi nga xam ne da ngeen bëgg a passer en classe supérieure te tey nag defe naa jullit ñu bëri ñoom wane nañ ne moom redoublé nañu ba pare ndax dara xewagul te ñu ngi waajal ginnaaw kori lan la ñuy def ji si ay mooy yàlla kon yow mi nga xam ne nag yaa bëgg a passer en classe supérieure xoolal kan ngay topp ak koo xam ne waroo ko topp démb fi ma yemoon ba tey ci thème bi mu ngi concerné doomu aadama bi mu jëlee kàddu waaye doomu aadama bu jëlee kàddu ci biir tribunal bi ça veut dire que dafay représenter toute l'humanité représenter toutes les couches de la société maanaam bu mu ne nit ki nee ne ça veut dire que dafay wax ci turu góor ci turu jigéen ci turu mag ci turu ndaw waaye tey nag ko spécial mooy wax ci biir kuréel boobu kii wax tey moom la société bi tuddee jigéen moom moo war a yéeg tey à la barre war a wax ci turu jigéen ñëpp yéeg ci kaw baar bi ku jigéen ki représenté jigéen ñëpp bi mu yéegee à la barre li mu njëkk wax mooy baaxoo ngeen dama xamee mën jigéen ak téesante waaye nag tey fii nga xam ne fi la ñu dajew ñu fi tey ngir werante wala di xulo wala di échanger te ay kàddu yu ñagas li ñu fi dajale mooy képp kenn su ñun jéem a changer xar kanamu société bi ndax dañu ne woon société bi pour ñu changer xar kanamam il va falloir que ñëpp dugal ci seen loxo moo xam mag nga moo xam ndaw nga moo xam góor nga moo xam jigéen nga kon tey fii dañu fi daje pour kenn ku si nekk si ñun joxe sa participation si defarug société bi mu ne man jigéen nag ginnaaw bi ma defee une profonde introspection xalaataat bu baax par rapport ak li nga xam ne wax nañ ko fi yëpp j'en déduis que ne man jigéen de am naa responsabilité bu bëri ci lii nga xam ne ay yàqute la yi nga xam ne am na si biir société bi fi mu tàmbalee mooy bëri na ña nga xam ne sax affirmé nañu déjà que ne ñun jigéen lépp luy yàqute ci biir société bi ñun jigéen ñoo ko ci def bëri na ña nga xam ne nee na ñun jigéen bu ñu baaxee lépp baax bu ñu bonee lépp bon comme ni ko yenn penseurs yi waxee am na ñu naan la main qui berce l'enfant dirige le monde loxo bi nga xam ne mooy bercer xale bi nee na loxo boobu noonu moo yilif àddina mooy diriger àddina am ñeneen ñu wax ni éduquer une femme c'est éduquer la nation ñu ne yar jigéen mooy maanaam yar nga réew mi am sax ku ñu naan Napoléon Bonaparte moom dane woon donnez-moi de bonnes mères je vous donnerai une grande nation Napoléon Bonaparte doon wax ne jox leen ma ay yaay yu baax ma jox leen réew mu màgg kon ñooñu yëpp da ngay gis ne nee nañu ñun jigéen ñun la ñu indexé ne ñooy responsable de société bi kon ça veut dire que bu baaxee ñun la bu bonee ñun jigéen la ba tey waaye itamit nag bëggul naa ñu def benn précision muy que ne man jigéen reconnaître naa ne am na ay yàqute yu ma def de waaye nag am na ci yàqute ya nga xam ne dañu ma ko jiiñ te du man mais aussi à côté de loolu am na ay yàqute ya nga xam ne itamit ay responsabilités yu ñu partagé la du man doon mu ne itamit bàyyi leen xel ne man jigéen du ma exception
ci baatu yonent bi mu wax ne alayhi salaatu wasalaam kullu bani aadama xataa mu ne nag wa xayrul xataa'iina at-tawwaabuun yonent bu tedd bi alayhi salaam moo ne bépp doomu aadama def ko tu bàkkaar la mu ne nag waaye def ko tu bàkkaar yi ki ci gën mooy ki nga xam ne mu ngi tuub mu ne kon man jigéen nekkuma exception ci règle boobu kon ça veut dire que képp koy xaar ci man ak kamal ak perfection doo ko am ndax borom bi mu bind sax xaarul ci man ak perfection kon ak matadi faaw mu am ci man jigéen moo tax nag je plaiderai coupable ci yenn yi nga xam ne ñu ngi ma siy jiiñ mu ne waaye avant dara avant ñuy dem fenn dama bëggoon présenté wu man jigéen ngeen xam man maay kan ba pare ñu ne ko yow jigéen yaay kan mu ne man jigéen kawtéef laa ci kawtéefu yàlla yi mu ne man jigéen miracle laa ci miracle yàlla yi ñu ne ko fan nga teg ne yow miracle nga ci miracle yàlla yi mu ne dem leen ci biir alquran di ngeen fa fekk yàlla ne wa min ayatihi an xalaqa lakum min anfusikum azwajan li taskunu ilayha wa jaala baynakum mawaddatan wa rahma yàlla nee ne et parmi ces signes il a créé de vous pour vous des épouses pour que vous viviez en tranquillité avec elles et il a mis entre vous de l'affection et de la bonté yàlla nee na bokk na ci man samay kawteef samay kéemaan le fait que mu bind ci yéen ku jigéen ka nga xam ne tranquillité lay représenté ci yéen maanaam di leen di apaiser mu ne kon man jigéen na ngeen xam ne ci kawteefi yàlla yi laa bokk mu ne man jigéen itamit pour ngeen xam man la kan man la mbindaafun mi nga xam ne man la yàlla honoré mais itamit man la islam sauvé nan la ko islam sauvé mu ne ni ma islam sauvé mooy man bu njëkkoon man jigéen bu ma daan juddu sama waaju téye ma déception laa doon firi man jigéen bu ma daan juddu sama waaju bu góor téye ma gàcce laay doon ci moom xulu jéppi la may xoolee ba day gas ba mu ba mu xóot seen may dundee lay jël dugal ma ci biir suul ma ndax lan ndax jigéen laa yàlla ci ak mbaaxam yónnentam bu tedd bi alayhi salaam mu jële fi loolu xamal leen ni jigéen jii day moom a góor ñoom ñaar ñëpp ay mbindaafu ne yàlla lañ te ngënalante amul ci ñoom lu dul ci ak ragal yàlla mu ne kon islam itamit bi mu ñëwee daf ma sauvé man jigéen liñ ci war a xam nag mooy man jigéen am na ak réer kon ku ma daboon ndax ginnaaw islam am na ñeneen ñu ñëwoon ni yooyu yaay dañu may libéré si ni yooyu yaay dañu may jox gëdd bi nga xam ne moo war ci man ngay dégg ay droit de la femme te fekk man jigéen amul ku ma jox ak yelleef bu ëpp li nga xam ne yàlla mi bind jox na ma ko kon réer mënul weesu ñu bëgg ma dindi ci loxoy islam bëgg maa yóbbu ci yeneen loxo ni yooyu yaay dañ ma bëgg sauver mu ne jigéen li tax ma ne yàlla daf ma honoré mooy man jigéen mën naa nekk doom bu jigéen ci yéen te bu ma doonee doom ji jigéen ci yéen ab bouclier laay doon bu leen di protéger yéen seen diggante yi nag safara mu ne man bu ma doonee jigéen maanaam ma doon doom ju jigéen sauvetage laa ci yéen seen diggante yi nag safara lan moo tax Yonent bi alayhi salaam moo ne celui qui est éprouvé par des filles et qui se montre bienfaisant envers elles seront pour lui un voile contre le feu Yonent nee na alayhi salaatu wasalaam képp kenn ci yéen ki nga xam ne yàlla nattoo na ko moo am ay doom ju jigéen ba pare tam muy comporté wu de la meilleure des façons ak moom mu ne ëllëg ku jigéen kooku noonu kiiraay lay doon sa diggante yow ak safara mu ne kon man jigéen bu fekkee nekk naa doom ju jigéen ci yow damay doon bouclier sa diggante yow ak safara waaye yemu ma fa man itam jigéen bu fekkee nekk naa soxna ci yéen nekk épouse ci yéen i tamit mën naa leen yéegal ba ngeen toll ci degré yi gën a kawe ci ngëm lan moo tax Yonent alayhi salaam moo ne mu ne ki nga xam ne moo yi gën a kawe ak ngëm ci yéen mooy ki nga xam ne jikko moo gën a rafet waaye nag da sa teg ne Yonent nee na nag waaye ki gën ci yéen mooy ki nga xam ne moo gën ci ay soxnaam kon yow ngëneel gi ngay doxaleen sa diggante yow sa soxna sax moo la yéegal ba nga yéeg degré bi gën a kawe ci ngëm yi mu ne moom jigéen ba tey loolu yàlla daf ko honoré mu ne waaye fu muy tëjee beneen honneur bi ma yàlla defal mooy man jigéen bu fekkee nekk naa sa waajur itamit mën naa doon sa ticket aljanna ndax Yonent bu tedde bi alayhi salaam moo wax ne seen aljanna mu ngi seen suufu tànku waajur ba ko waaj a laajee nekk kan laa war a gën a àndal ànd bu rafet dana ko sa waajur wu jigéen mu ne ko ak kan mu ne ko sa waajur wu jigéen
mu ne ko ak kan mu ne ko sa waajuru jigéen encore ba mu ko laajaatee ak kan mu soog teg baayam kon jigéen bu doonee sa doom mën na laa yéegal bu doonee sa soxna mën na laa yéegal bu nekkee sa waajur itamit mën na laa yéegal waaye li lay wan ne ba tey jigéen jooju suñu borom ba azza wa jalla daf ko protège moo wax yonentam mooy li yonent bi alayhi salaam wax yonent bi dane allahumma inni uxarriju xaqa daifayni kan ak kan mu ne al yatim wal mar'a mu ne yow yàlla maa ngi jokk bàkkaar ci képp ko nga xam ne sàkk na aqu ñaar ñi nga xam ne ñaar ñu faible lañu ñu nekk kan la yeneen bu tedd bi mu ne ki nga xam ne mooy ab jirim ak ki nga xam ne mooy jigéen kon kooku yàlla da ko protéger mu wax ab yonentam kon kooku képp ku ko laal si ak tooñeel ñaan ak yonent googu mu ngi taxaw jàkkaarloo ak yow te xam ngeen ne ñaan ak yonent bi nag du man maa leen di wax ndax dañ koy nangu wala duñu ko nangu bi mu si jógee mu ne man it tamit jigéen nangu naa ne ab influenceuse bu mag laa man jigéen nangu naa ne influenceuse bu mag laa lan moo tax mu wax ko mu ne man déjà da ngeen di dellu sa njëlbéen yàlla dafa bind Seydina Adam bi mu ko bindee ba pare fan la ko yóbbu biir aljanna waxoon nañu ne aljanna amul lu fa manqué ci ay xéewal lan moo fa manqué dara nee nañu aljanna loo bëgg boo ko xalaatee sax njortu ko sax mu ñëw teew te bànneex yooyu encore une fois nekkul bànneex yooyu dog waaye nee na pour nga xam sama importance mën jigéen Seydina Adam bi ñu ko dugalee biir aljanna ak xéewale li muy bëri yépp dafa mel ni dafa amoon lu manqué ci moom il a fallu que yàlla bind ma man teg ma ci wetam muy soog a am apaisement soog a am tranquillité te li lay woon sama dayoo mooy bi ma yàlla boolee ak moom dem na ba sax day mel ni sax maa gënoon am importance que aljanna ji ko wër yëpp ba nañuy àndee am ak moom ba ñuy def ak tooñ ba yàlla di ñu wàcc si kaw suuf kon man sama dayoo kenn mënu ko xayma waaye mu ne yemu fa pour nga wande ne man une personne influenceuse la yeneen moo wax ne ma taraktu ba'di fitnatan adarra ala rijali min an-nisa yeneen bu tedda bi alayhi salaam moo wax ne na ngeen xam ne maa ngi dem de mais yéen góor ñi na ngeen xam ne bàyyi lu ma leen fitna bu ëpp fitna jigéen kon man yeneen bu tedda bi alayhi salaam sama ginnaaw fitna bi ëpp ci yéen góor ñi muy fitna bu jigéen pour walla dayo bi nga xam ne jigéen am na ko waaye yemu fa yeneen bi alayhi salaam dégg ngeen ca xadis ba mu doon wax mu ne sinfaani min ahli naari lam arahuma qawmun maahum siyaatun ka aznabil baqar yadribuna biha an-naas la la si teg nag wa nisaa kaasiyaatun aariyaat mumilaat maailaat yeneen dane am na sa ñaari kuréelu safara yi nga xam ne gisaguma leen maanaam ci kanam la ñuy ñëw si ñaari kuréelu safara yi kenn ki dane aw xeet la ñoo nga xam ne dañuy yor seen loxo ya lu mel ni génnu di ko dóor nit ñi am na nag nuñu ko firee mu fassiru ne am nuñ ko firee waaye ba mu ñees jigéen dane ak ay jigéen ñi nga xam ne ñu ngi sol waaye ñu ngi mel ni solu ñu dañoo rafle mu ne jigéen ñooñu ñu jéngal la ñuy doon di jéngaloo keneen te baat boobu moo lay wan ne influence bu ngand la am ci kaw ñeneen ñi ku jéngalay doon waaye du jéng ci boppam kese waaye day jéngaloo ñeneen ñi sala sa daal di teg nag moom yeneen bu tedd bi alayhi salaatu salaam ne ñooñu xetuk aljanna du leen xeeñ te xetuk aljanna mu ngi lay tàmbalee xeeñ boo nekkee ci nangam ak nangami distance kon ñooñu sori nañu lool aljanna pour wan la influence bi nga xam ne jigéen ñooñu noonu am nañu ko seen jigéen ji nag daal di wax ne kon man jigéen challenge la waroon doon ci man yi may waaj a lim ginnaaw li Yonent wax ne alayhi salaatu salaam man dama waroon def sama challenge mooy du ma mës a doon mukk kuy gaar jaami yàlla yi ba duñu yegg ci yàlla ndax Yonent alayhi salaatu salaam bokk na ci li mu ñu wax ñun jigéen ba tey nañu yëndu naa biir safara waaye ña ma fa gis ñu ëpp fa mooy jigéen ñi kon en tant que jigéen waroon nañu def suñu premier challenge nan laay def ba du ma bokk si jigéen ñi nga xam ne ëllëg ñooy feese biir safara waaye yemu si mu ne man jigéen itamit man la war kon sama responsabilité ma bañ a dimbali iblis c'est la nga xam ne mooy ab liggéeyam ngir yóbbu nit ñu bëri biir safara te nag société bi ñëpp koy wax nee nañu bokk na ci iblis yi muy jëfandikoo pour gaar gaay yàlla yi muy jigéen ñi kon man jigéen i tamit war naa góorgóorlu ba iblis du ma utiliser pour sànq gaay yàlla yi mu ne kon man war naa noot sama bakken ci yi nga xam ne diine mu ngi ma koy tere ndax li ma diine tere yëpp islam terewu ma ko ngir noot ma mais daf koy tere pour mon bien-être kon li may digal ci sol lu yiw sama intérêt la
waaye nag malheureusement man jigéen li ngeen may jiiñ lenn ci yàquteeg société bi je plaide coupable ndax yenn yi nag man la ndax ginnaaw bi yàlla defee ma nekk une personne influençable au lieu kon ma muur samay cër au lieu kon ma doon ko yiw au lieu ma doon ko sell waaye déedéet defuma ko lekk-lekk mu topp sama bakken di sol la nga xam ne maay xiir jaami yàlla yu bëri suñuy def la nga xam ne lu safaanoo ak li yàlla bëgg la waaye nag nee na woon depuis le début am na ay responsabilités yi nga xam ne ay responsabilités yu ñu partagé la mu ne bokk na ci man jigéen li ngeen may jiiñ mooy ne kat man damay jaay sama bopp te loolu bokk na ci li nga xam ne day yàq société bi ndax kuy gëstu da nga gis ne am na ay bàkkaar yi nga xam ne fekk ñu ngi si am na yi nga xam ne yu bëri si ay nattu yàlla dañu koy teg ci ay musiba ak ay balaa boo leen di wër ci conséquences yi nga xam ne bàkkaar dina ko indi bu ngeen demee Ibn Xayyim wax na ko bokk na ci taw buy ñàkk ay bàkkaar da koy entraîner pour dire que ne lekk-lekk yenn bàkkaar yi ñuy def day indi ay conséquences te bokk na si njaaloo li muy indi mu ne man jigéen nee ngeen bokk na ci li may yàqee société bi muy prostitution jaay sa bopp mu ne nag bu ñu nax suñu bopp nag dañu ne jaay sa bopp bu ñu ne jaay nag daa am kuy jënd di ngeen ñuy xool rek naan ñun jigéen ñi dañuy jaay suñu bopp mais kan la ñuy jaay bu ñu doon jaay te kenn jëndul njaay mi du jar ñu delluwaat suñuy kër mais bu ñuy jaay muy jar ça veut dire que am na ñuy jënd kuy jënd kon ñaari fànn yëpp la am nañu c'est pas de responsabilité waaye yéen tamit kenn demul ngeen des ne ngeen bokk na si ñu yàqee société bi ñun jigéen mooy le fait que ñuy génn suñuy cër ba pare tamit di utiliser suñu yaram pour am alal dëgg la ñun jigéen ñoo koy def waaye kan lañ koy defal lool yéen ñi nga xam ne yéen suñuy càmmoñ di représenter suñu baay di représenter suñu frère et tout ça léeg-léeg bu ñu ñëwee ci yéen am problème di sakku am dimbal ci yéen seen gis-gis du doon lenn lu dul jaar suñu kaw ba pare da ngeen ëlbatiku waat dañu joxe ñaar est-ce que les responsabilités ne sont pas partagées kon laata ñuy jiñ kenn ne ku nekk delluwaat li ma doon wax def un retour sur soi xool sa part de responsabilité mu ne man jigéen nag nangu naa de am naa ci part de responsabilité waaye nag mu ne loolu yëpp sax dafa sori fi ñu waroon tàmbalee muy depuis le début nee ngeen man jigéen bu ma yaroo dëkk bi yëpp yaru bu ma jubee dëkk bi yëpp jub waaye man jigéen naka ngeen moo doon préparé jigéen ne bu baaxee ñëpp baax bu bonee ñëpp bon waaw moom nan lañ koy préparé mu ne man jigéen yéen société bi yéen a ma yar waaye bi ngeen man yar man jigéen yaroo leen ma ngir ne ma man ëllëg ab jaamu yàlla laa war a doon mais ni ngeen may yaree bi ma nekkee ndaw ba ni may màggee lenn kese la mu mel ni yàlla li ma bindee mooy ëllëg ma doon jabari jàmbur jox soxnay jàmbur mu mel ni yow moo taxoon yàlla bind ma mais est-ce que loolu moo taxoon yàlla bind ma yàlla dane wa ma xalatul jinna wal insa illa li ya'budun baatab insa nag dañ ciy génne jigéen déedéet mu ne kon man jigéen bi ma juddoo bu fekkoon yéen a ngi ma doon préparé comme il le faut amaana yu bëri dinaa si waajal sama bopp dinaa ci pare waaye bi ma juddoo ba demee mag gi le plus souvent li ngeen may préparé mooy nan laay def ba doon jigéen da nga xam ne soxnay jàmbur lay doon xool leen ni ñu yaree jigéen ci kër lu mu def ñu ne ko yow de kër goo dem doo fa yàgg lu mu def yow de góor ñi duñ la nangam mu mel ni moom wulul ci kaw suuf loolu kase la wut jëkkër ju baax ju ko teeral nangam sàngam mu mel ni moom jigéen loolu ko fi indi te loolu indiw ko fi moom jigéen ni yàlla bindee góor pour mu jaamu ko noonu la ko yàlla bindee moom itamit ngir mu jaamu ko mu ne kon man jigéen toppatoo bi wat ca man sama wàllu diine est-ce que yéen def ngeen ko ci man en commençant par waajur yi kon man jigéen dañu ma waroon tàggat des ci man ay jikko yu baax def ci man ay jikko yu tedd yi nga xam ne ëllëg mooy tax lii nga xam ne ni ngeen manqué de société si ak yàqute du fi am mais est-ce que préparé ngeen ma comme il le faut kon jigéen li ñu koy jiij lu ci bëri am nañu c'est pas de responsabilité ñun jur doom rek yaakaar ne comme mala yi la yaakaar ne xont rek moo la wat si ñoom te fekk jikko ji moo ëpp solo ndax xont moomu sax ñuy wax naan dundal gi yàlla nee na du seen cër sama cër la yàlla ba mu naan qul ta'aalaw atlu maa harrama rabbukum aleykum ba mu demee ba si waajur la leen wax wala taqtulu awlaadakum min imlaaqin nahnu narzuqukum wa iyyaakum yàlla ne leen bu leen rey seen doom ngir ragal bi ngeen yaakaar ne doo leen mën a dundal mu ne man yàlla yéen waajur yi maa leen di dundal doom yi itamit man yàlla maa leen di dundal
kon doom yi dundal leen nekkul seen responsabilité dama koy jaar si yéen rek kon seen responsabilité yéen waajur lenn la doom muy ngeen yar njaboot gi jigéen est-ce que yar nañu ko ne mu waree tey société bi jigéen ñu naan dañu yàqu ñëpp boo si jëlul li ëpp si ñoom seen waajur musul toog ak ñoom nan leen sangam set nii la yéen xam ngeen ne am na ña nga xam ne dem nañu ba nekk ay mère seen waa kër seen borom kër génn àddina ñu taaj leen di leen jàngal sangaam janaba kooku lu mu doon jaamoo les responsabilités nag elles sont partagées bu kenn jiñ kenn kon jigéen ji war nañu tàggat ko waajal ko waaye nga am doom par exemple ci misaal wax naa keroog ne tubaab yi dañ naan la boo fekkee da nga bëgg créer une nouvelle habitude ci yow da ngay jël 21 jours nga tàmm di ci def benn mbir boo ko tàmmee def 21 jours rek habitude lay doon ci yow seconde nature lay doon ci yow 21 jours la ñu wax léegi xalaatal nga am doom bu jigéen bàyyi ko mu tàmm benn mbir boo xam ne 18 ans la tàmm di ko def mu xëy gis mbaax commencé kaa bindal bàkkaar nga kan bàyyil nangam nu muy def ba bàyyi am doom ju jigéen bàyyi ko muy sol gu yiwul di génn ci mbedd mi va et vient dem ñëw nu ko neexee musu ko tere nga xaar ba jour bi muy gis baax commencé am ay bàkkaar nga ne que léegi commencé na laa bindal bàkkaar léegi bàyyil lii nga dem ci lii te mu tàmm ko 18 ans est-ce que dina yomb pour mu bàyyi ko tiitit kon am na la nga xam ne waajur il va falloir que ñu briser ko muy tabou bi am ci diggante waajur ak doom am na doom ya nga xam ne wallaahi azim duñu sax toog 5 minutes ak seen waajur pour ñu waxtaan ak ñoom amuñu ko te doom boo ko waree préparer kiñ ña la bu baaxee ñëpp baax ba bëree ñëpp bon mais kooku dañ ko war a préparer pour mu baax nag ay valeur la yu ñuy def si moom est-ce que ñun société bi xool jigéen nan kan yaa nangam ak yaa nangam est-ce que waajal nañ ko est-ce que defar nañu ko nga lu parenthèse la woon waaye bokk na si jigéen yi mu reconnaître ba tey ni coupable la si mu ne man itamit reconnaître naa ne parfois man jigéen ingratitude dina ma jàpp te saa nag ingratitude boobu ñàkk am contrôle ci samay sentiment moo ma si yóbbu mu ne sama càmm ñi góor ñi léeg-léeg bu ñu doonee suñuy borom kër dinañ doon ay borom kër yu baax ay borom kër yu am yërmande ay borom kër ya nga xam ne lépp lu leen war su ñun dinañu ko def waaye ñun jigéen si suñu impulsivité bi ñu àndal tax na léeg-léeg bu ñu meree ñu wax kàddu gi nga xam ne dina dina déchirer seeni xol moo tax ñun jigéen ñi tamit bokk na suñuy erreur ñàkk am contrôle suñuy sentiment léeg-léeg mer dina tax ñu xool ki ñuy defal boobu ba léegi nan kan mosoo maa defal dara léeg-léeg mer dina tax ñu xool ki nga xam ne boobu ba léegi mu ngi rey boppam ngir ñun nan kan mosuma bég bi ma àndee ak yow ba léegi te loolu erreur bu rëy la ingratitude bu rëy la de notre part moo tax ñun jigéen war nañu am contrôle si suñuy sentiment te loolu nag jigéen da ko war a de mais ñun ñëpp ko moom yàgg nañ wax ne nit ki du bàyyil di mer di wax ndax boo meree di wax boo giifee di nga rëccu li nga doon wax bàyyil mer di jëf ndax boo meree di jëf boo giifee di nga rëccu li nga xam ne moom nga doon def ñaata si nit ñi ñoo mës a wax la nga xam ne sous l'effet de la colère lañ koy waxee te après jural na leen ak yàqute nga xam ne kenn xamul nan la toll moom jigéen mu teg si ne loolu tamit bu ma ko bàyyee dina profitable ci man ndax bëri na ci mbir yu ma yàqule impulsivité boobu noonu moo ma ko yàqal mu ne man jigéen mënu maa xam ñaata yoon la sama sëy yàqu te looloo ko yàq mer wax benn mbir ba nga xam ne yàq na sama sëy ba faw te du ma ko mën a réparer kon man itamit jigéen war na ma may yar sama làmmiñ mu ne waaye ñun itamit jigéen am ñun jigéen war nañoo waxtaan ci lii nga xam ne mooy warante gu suñu biir ndax ñun jigéen dem nañu ba sax bu fekkee dañoo bëgg dénk ay secret si góor ñi la ñuy dem pour dénk leen ko yéen dégg ngeen ba tey yi jigéen naan leen man de aw ma xarit bu jigéen xarit yu góor rek laa am lan moo tax te nag dañuy wax naan jigéen ñi dañu war a am li ñu naan une solidarité féminine ñoom si jigéen ñi seen biir ñuy jàppalante waaye nag boo xoolee warante gi ak defante gi foofu la ëppee si ñoom kon war na ñoom itamit ñu consolider wu gën a defar seen i diggante te loolu day delluwaat ci li nga xam ne moom laa doon wax ci njëlbeen bi muy ñàkk confiance bi bokk na ci li ko indi mooy lii warante bi nga xam ne moo ngi am ci diggante jigéen ñi ku si xamal sa morom lu ñaaw dem wax ko ku sa xam lu mën a yàq sa vie morom dem wax ko ba léegi tax na tey léegi kenn wóolootul moo tax ma ne woon depuis le début les responsabilités elles sont partagées bu ñu jëlee dossier warante
teg ko ci kaw table bi da ngeen di gis ne par force régler problème bële day réglé wu mais problème bu ñàkk wóolunte bi ay exemples yu concret ñu jël ko xam nga nee nañu wóolunte wul waaye léegi kan moo responsable ci loolu bu kenn jiit kenn na ku nekk xalaat waxoon naa ne nag depuis le début am na la nga xam ne comme coronavirus ni mu doon fonctionner noonu lay fonctionner te ñun duñ ci bàyyi xel dama koy jox am di jox ko Papa Ndoye jox ko Bamboy muy wër waaye nag na nga bàyyi sa xel ne yàgg-yàgg wër boobu duy ñëwaat ci yow te loolu tey mu indi instabilité société bi mu indi tamit ñàkk wóolunte bi maa ngi leen doon wax la góor ga waxoon ne when enough people make false promises words stop meaning anything mu ne bu ñu demee ba ay promesse signifietul dara da ngay dig nit ki dara te leer li nga koy dig nii doo ko def de mu ne bu boobaa nag kaddu dootul amati njariñ foofu la ñu toll tey kan si ñun la kaddu dëgër kan la si ñun sa kaddu dëgër waxoon naa ne ci islam bi nettali nañu ay compagnons yeneen bu tedde bi alayhi salaatu wa salaam am ko si sañoon a tey le bakkenam ngir lan ngir wóolu kaddu moroomam tey nag kan moo wóolu kaddu moroomam léegi nit day waat sax nga ne kii day wax rek la muy wax gëmu ci dara waat laa la wax de waat ci yàlla nga ne kii li muy wax gëmu ci dara mais nan la ñuy def ba yegg fa bu fekkee maa Ibra dafa taxaw wax benn wax ba pare waat après ñu gis ne li mu wax du dëgg loolu mooy jur après Papa Ndoye bu keneen waatatee mu ne comme maa Ibra waatoon na fa te waxul dëgg kon kii itamit du ma ko gëm ñàkk wóolunte bi lu ko indi tey bu njëkkoon nit bu ñëwee si yow indi la ordonnance ne la dama feebar dama bëggoon jëndi ordonnance et tout ça da ngay gis ne dañuy am ak cawarte ngir gaaw dimbali ko waaye léegi kuñ ci jox si ordonnance est-ce que dina gaaw dimbali ko lan moo tax le plus souvent da ngay dégg ñu naan laan moom business de dóor la ba nga xam ne ñëpp dañu koy def kon gis nga ne ñàkk dimbali gi ci wàllu ordonnance li ko indi mooy maa Ibra mi nga xam ne mu ngi yor ordonnance di wër di dóoraate moo tax léegi kenn dimbaleetul kenn ndax ku ñëw te dañ yaakaar ne kii day dóor pareillement ci paas ci kaw tali bi kii ñëw di la ñaan paas dañuy def ñun ñëpp léeg-léeg nga dem benn place ñu tafu sa kalpe wala yu ni mel doo am loo passé di looy def da ngay dem di ñaan mais boo demee di ñaan le plus souvent dañ lay rejeté li tax ñu lay rejeté mooy am na benn maa Ibra ba nga xam ne moom loolu routine la ko def are bu nekk daf fay wër di tàllal loxo di ñaan chaque jour ñu gis ko fii wala ñu gis ko fële bu yàggee nag ñu ne lii routine la ak mbaax la bu nit ñi def ngir rek juste jël alal lu nit ñi moo tax képp ku koy defal ëllëg duñu la dimbali kon manque de confiance bi mu ngi déparé ci ñun ñuy jëflanteel ba léegi nag boo demee ba ci biir kër yi yéen ñëpp dégg ngeen ci réseau yi ñaari nit ñu bokk ndey ak baay kenn ki war moroomam si soxnaam loolu war naa mën a ne léegi société bu mu am est-ce que ñooñu dinañ wóolunteeti Papa Ndoye mi nekk Europe di liggéey frère am nekk Sénégal muy liggéey di ko yónnee ne ko tabaxal ma kër mu ay at mu yónnee ay xaalis bu dul jeex une fois mu ñibbisi ci réew mi mu ñëw ab terrain sax fekk ko fi kooku dina wóolooti keneen waxuma frère am waaye léeg-léeg sa waajur wi la jur am na fi waajur wi la jur sa waajur wu jigéen nga nekk Europe di liggéey di ko yónnee pour ñu tabaxal la nga ñëw gis ne moom lekk na lépp jël na ko yóbbu ko sa ay xew ak nangam sàngam est-ce que dinañ wóolunte à cela nag s'ajoute li ma waxoon dem ci ay gisaane di gëstu kii lan la wax kële lan la def et tout ça duñu wóolunte pour dire que encore une fois les responsabilités elles sont partagées si lépp lu mu mën a doon kon jigéen ñi li ñu doon wax muy solidarité féminine ñàkk ko am si ñun ñu ni tamit parfois mu daan ñu kon li ma bëgg wax ma yemale ko foofu mooy les responsabilités elles sont partagées mooy la ma waxoon depuis le début bu fekkee dañoo bëgg redorer l'image de la société duñu xaar am ndimbal mu jóge si biti képp kenn suñu dafa war a accepter pour nekk une partie de la solution bu ko defee lépp defaru kon il va falloir que jigéen engagé wu góor engagé wu waaye tamit waajur yi engagé wu doom yi engagé wu kilifa diine yi képp ku mën doon engagé wu pour lépp mën a defaru ngeen baal ñu si kàddu yi waaxi daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin